sama doomu ndey yi sama mbokk yi sama doomu ndey yi limu bëgg wax moy lan goor dafa wara jonge jonge nak nekul ci soline bu rafet nekul ci dox nekul ci yor ay telephone yo xamantene dañoo cher dedet jonge dafa wara doon ci nit ki ci solinam bi ci ne moy solo ak tamit wara borosu def ay déodorant def ay parfum xam nga li moy jonge goor bu nek da wara jonge kon nak ngeen bal ma xamna ni ñepp ko xam te xamna ni masha Allah ñepp jonge way nak yalla subhanahu wa ta'ala ci bopam mo ne nañu fatali ndax fatali day jariñ way gëm ni nit bu fekkante ne dafa gëm sunu borom da wara set tamit set dafa bok ci l'islam goor bu nek wor nga bu de tuk kas nga nga wara brosu nga brosu say bëñ bam set wëcc nga dogal nek sa wet soxna ndax li mo gën ndax ñun suñu diina dafa doon diina bo xamanteni diina set la ci sama mbokk yi dañoo wara bayyi di xawwi sutura jaam yi nañu moytu di xawwi sutura jaam yi amna ay nit ñoo xamanteni fo leen gis dañ fi nekk pour di xawwi sutura doomu adamay loolu baxu kep ko xamanteni tok nga di wër foy xawwi sutura nit ngay wër nit ñi di len wër ci Facebook di len wër ci YouTube di len wër ci Instagram di len wër ci Telegram yow dal fo gis ab julit fo xamantene sutram dafa xawwe da nga yakamti pour diko wër moy tul nañu bay lolu ñun ay julit lañu barakallah.